waa léegi yéen li ngeen dégg nii lan moo ci bon lan moo bon ci lii la Mia Guissé woy xaaral ma ñëw wax la ñaar Mame Matar Gueye yow na fekk nga ba pare yow doo jullit bu màndu beneen bi dangay def sélectif ci sa àtte sañu ma la wax doo jullit de waaye doo jullit bu màndu ba pare dangay singali nit dafa am loo xam ne nag am na man lu wax ji métti métti dëgg laay wax dafa am benn kilifa boo xam ne yow Mame Matar Gueye xam nga bu baax li ma la wax te doo ko weddi sa wëllëre la depuis 30 ans Mia dafa am programme ñu tuddee ko Mia dem bureau comme ni artiste yëpp di demee ci bureau yëpp léeg-léeg Wally Seck dem ministre de la justice ministre de la jeunesse nangam parce que ay artistes leen ci réew mi la ñu bokk mu koy wax ñàkk fayda Mia faalewu ko xanaa sa xarit boobu doxaan ko mu bañ du moom nga ko singalee de gëwma loolu mais lii ma lay wax moom du am la moom kilifa gi di ko wax ñàkk fayda Mia faalewut ko ci loolu kooku sa xarit la te xam nga bu baax li ma wax te sa mën a wedde gaaw a oo presse bi lii doo ko weddi te boo ko weddee ma teg ay tur waa Mame Matar Gueye fan nga nekkoon bi challenge ubbil Mbarka Njaay xewee ci Sénégal nga kepp sa loolu mel ni nekkoo ci dëkk bi mais challenge ubbil Mbarka Njaay moo gën a dangereux na dugg sa kanam gu waw gi ngay mel ni jinne juñ takkal wujj xujjaaral nii mel ni ku manque vitamine A ba Z bi ñuy wax ubbil Mbarka Njaay challenge boobu ana nga ana nga woon ubbil Mbarka Njaay romb na fi nga gis nga sa fee compte boobu ku wax ubbil Mbarka Njaay Matar Gueye yow zeme nga ko romb ko dem waxuloo ci dara te ubbil Mbarka Njaay challenge la woon challenge moo gën a dangereux benn individual buy def dara ok nga bàyyi boobu mu jàll bi Njóogu Mbay naan yow Njóogu Mbay na bagaas yi dugg na bagaas yi dugg ak na dugg bu gën a garaaw waxuloo ci yow daal ku am bës la sa rab yi barab moom daal maanaam yow Matar Gueye yow benn problème nga ku am bës la sa rab yi di bañ nga topp Matar nga topp kii sonnal ko rek topp Mia Guissé sonnal ko rek waa Matar Gueye su fekkee xam nga mbirum góor ak jigéen te xam naa ne xam nga ko xanaa xamuloo ne góor ni muy xoolee jigéen di ko xemem jigéen mooy gën a xool góor di ko xemem lu tax yow sa mbir mi du dem ci góor ñi nan ngay nekkee ci réew nekk porte-parole l'islam soldaaru l'islam nga def sa bopp yow kenn falu la jàngoo leerul ma ne jong nga man xaw ma ci dara waaye li ma leer moom mooy jàngu mën nga fen ñeme nga yàlla ngay mel ni jinne juñ takkal wujj sa kanam gi ni toq day nga toog noonu
yow Makhtar Gueye Jamra léegi sa jikko bu bon bii nga am nii yow yaa def sa bopp polisul islam kenn falu la. maa ngi waat ci yàlla ne su la miyaa ubbiloon nga tëddee ko billaahi wal kitaabi yaag miyaa rek mu teg la loxo siiku ca ngay toll bu la simee nga simee ko. kon yow boo bëggee yeb miyaa gisee ci mbedd mi lay doon nga takk micro yi nekk ci ginnaaw clavier yi di duul waaye yow ak miyaa gisee doo ko wax defaral sa musóor gi waaye tekkil sa sër bi nga koy wax. te na dugg boobu ngay bañ yow yaay jéem a dugal li ma jaaxal na mooy di nga mën a koddalam doo koddal loolu moom leeruma waaye du problème. àndala buri la tudd da ngay gaawaat koddal soo koddalee dina dëgër te du gaaw a daanu mu ngi nii. même bu mayaa bàyyee yow nga bëgg a dugal na dugg bi ngay bañ nga bëgg a dugal yow amoo loo pompé parce que vitamine A ba Z amuloo ko sa ay calcium ñoo jeex donc mën nga sukkandiku ci àndala buri pour mën a dugal yow Makhtar Gueye Jamra yow laay wax. léegi màndu l'islam dafa màndu ba àtte ba àtte l'islam day màndu yow nan nga mën a taxawalee l'islam nit ne na dugg rek nga ne danga koy porter plainte di ko xas na dugg baati na dugg. déglu leen bu baax li may wax xam nga man suma xam-xam dafa paase réew mi. Mame Makhtar Gueye moo tooñ ci àtte l'islam laa nekk waxuma benn article waxuma constitution ci l'islam Makhtar Gueye moo tooñ Mia Guissé. Mia wëykat la nekk ci stage bi di wëy Mia ne na dugg Makhtar Gueye na ko prostitution verbelle ngay def pornographie verbelle na dugg baati na dugg. léegi xelam Mame Makhtar Gueye mu cagami kanam gi mel ni jinne ju ñu takkal wujj ba mu jommi ñu war ko annoncé Mia daf ne na dugg Makhtar Gueye xelam mi xalaat kooy xalaat bajo xalaat dugal ba pare accusé ko Mia fa la ko tooñee ci l'islam yéen ñi jàng kenn du weddi lu ma wax jàngkat yi l'islam yi kenn du weddi li ma wax. Mia daf ne na dugg na oto bi dugg ci garage bi na xaliba gi dugg ci daxa ji ma bind alquran na dugg rek la wax. Mame Makhtar Gueye moom mu ne na dugg mooy kooy la ñuy dugal ci bajo na dugg moom moo bon moom moo xalaat lu bon moom moo xam lu bon waaye su doon l'islam nit ñi ñoo war a concerné ne na dugg mu ngi ñuy déranger nangam dañuy woo Mia invité ko na ko baati na dugg bi loo ci jublu mu ne leen na jom yi dugg ci jëmm ji na économie bi dugg ci askan wi na xale yi dugg école na bii di dugg Sénégal qualifié 2026 dañoo war a dem coupe du monde lii laa ci jublu l'islam dala naan demal doxal ci jàmm loolooy l'islam mais Mame Makhtar Gueye doomi doo leen ma may ma saaga tamit ñaari saaga doo leen ma may ñaari saaga s'il te plaît may leen ma ñaari saaga rek may leen ma man ndawtal ñaar rek après ma bàyyi ok léegi Mame Makhtar Gueye ñàkk a màndoom moom ak doon caga ñàkk a màndoom ak doon caga moo tax Mia ne na dugg déglu leen son bi lii rek la wax son baa ngi nii déglu leen son bi na dugg lan mooy problème bi ci jullit bu màndu l'islam la ñuy wax de ci l'islam lan mooy problème bi fii
Mame Makhtar Gueye sa mën a duul yow ak sa ñàkk a màndu ak sa mën a tooñ weesuwul 4 avril nga gis ay jullit yu ngemb góor gu ngemb am jabar ak doom ngemb taxaw l'islam bañ lorante di dóorante nga gis nit ñi ko xaatim nangu ko muy làmb amoo ci benn problème nga jënd sa pay-per-view toog sa ngaa mi mel ni sili bu xale seetaan ko ba mu jeex naan Lac de Guiers bëree na bi yoon dafa c'est que dafa amul doole mais yaa ngi seetaan ñaari góor yu ngemb jigéen ñi bu ñu léegi jigéen ñi Sénégal su ma làmmee ñu ne bi Lac de Guiers ngemboo dañoo am envie mu ngi leen di xamemaloo góor léegi loolu loo ci wax yow xanaa c'est que Mia Guissé moom la ndigg li baax muy windeelu mënoo ko muñ nga bugg tere Mia lëmbal ne non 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 mais boo amee faiblesse Mia loolu yéen ñaar la du suñu affaire ñun su fekkee yàlla daf la nattu nga am faiblesse ci Mia Guissé loolu yow sa problème la du suñ problème baati na dugg bi du sa problème de ni mu doon wiñaaree ndigg bi taat yi nooy noonu neex yow loolu nga mënul muñ mais ndante yi dañuy cons ndànk dem parce que en fait jigéen la sénégalais moom day mën a rafet moom ba pare waa Tàmbaal Halpulaar Guissé Mabo ku sant Guissé ku ñaaw amul ci àddina góor gi gën a ñaaw ak jigéen ji gën a ñaaw ñu sant Guissé bu ñëwoon sa kër baay yow ñoo fa dàq donc du fotam mu rafet nekkul ne Mia Guissé moo ko tey mu rafet moom yàllaa ko bind mais nooy gamu nooy ak neex ak Mia Guissé teyu ko yàlla moo ko bindee léegi nag bu taxawee def jumbax awtam bënd jumbax ba def ci jaaro muy briller Mia tamit muy yëngal na dugg loolu du problème mu Mia nit taxaw na fi di yëngal taatam nit yëpp ko xeelu ko tooy ga ca maya ak neex ga taywut ko yàlla moo ko bindee lan la ci mën Mia muuru na fi nit ñi gis na dafa rafet mu ibaadu fi nit ñi gis na rafet na mu musóoru nit ñi gis na rafet na yàlla moo ko bindee yàlla moo ko bindee demal nga foo gis ñu sant Guissé nga dugg ci kër ga doo fa gis ku ñaaw waa léegi Mia Guissé neexam di yëngal ndigg li nam ko neexee loolu luy problème bi yow nga ñëw nag naan ko non baati na dugg bi maanaam porno verbal Mame Makhtar Gueye yaa mën a fen te mën a tooñ yow yaa mën a fen nga ne article kii dafa mën a duul xaaral ma wan la li mu wax Makhtar Gueye moom duulkat la xaaral leen ngeen bind li xaaral ni mu mënee duul Makhtar Gueye fen rek lay def mag mu mën a fen mooy Makhtar Gueye dit à Mia Guissé que pornographie verbale outrage public aux bonnes mœurs code pénal bu Sénégal daf koy tere article 308 324 yaa mën a fen Makhtar Gueye rusal nit ñi mën nga fen trop mag du fen danga am ay doom pornographie mooy la na dugg pornographie la na dugg waaye léegi Makhtar Gueye yow da ngay bañ na dugg ci réew mi yow yaa mën a tooñ yaa mën a fen ñu challenge ubbil Mbarka Njaay waxuloo dara parce que daf la neex yaa ngi bëgg borom pooj yi génnee seen pooj yi mën a duul ba bëgg a dee toog naan dit à Mia Guissé que pornographie verbale outrage public aux bonnes mœurs code pénal bu Sénégal daf koy tere article 308 324 yow yaa mën a duul yaa mën a fen xoolal man moom bu ngeen ma tudd du ngeen am jàmm man foog ma dugg seen publication waaye man du ma Mia man moom nandite laa man dafa am loo xam ne lees waxut waaye ñi xam ne man nandite la
seen publication dama dem rocc ko ndànk téye ko parce que lii daf may tiital su ma gisee yi du ma ñemee dellu Sénégal su ma sécurité Amérique la nekk ba pare mémoire yi nga may fàttali ngeen koy publier nii daf may gën a traumatisé parce que den ma dóoroon Sénégal tëj ma kaso yéen a ngi bind nii les juges du deuxième cabinet envoyé Cheikh Ahmed Cissé en prison ma liir ko tiit man dama ragal parce que daf ma tiital yaa ngi may fàttali suma prison te fu mu nekk nii war naa mën a fàtte ne man tëjoon neen ma prison léegi yaa ngi ko publier nii yaa ngi ko publier démb nga ko publier ma gis ko tiit ba bugg a dee lii baaxul suma mémoire may fàttaliku yii daf may look at what they did to me. They still publishing that I was sent to prison. It still traumatized me. And the same organization that did that to me are about to punish a single mom called Mia Guissé. She's an American Senegalese artist. She did nothing wrong. Nadugu, it's translated as let it in. Let the vibes in. Let anything in. So they want to send her to jail as they did to me. That country is not safe for all of us. It's safe only for the tyrant and tycoon and those who are from the religious family. Xam ngeen lii daf may traumatisé kii tooñ na ma xaw ma sax lu ma war a defati nii la ñuy def di yàq àdduna nit ñi quoi. fi mu nekk nii yow Mame Makhtar Gueye jàpp neen ma man when I was mercilessly beaten in Kaolack, you did nothing wrong and you still sit in the TV and mocking me about it. yaa ngi toog ci télé bi naan den ko dóoroon Kaolack dafa tooñoon yaa ko wax maa ngi mi vidéo bi nga pare you send me to jail for saying what? My opinion. I was only proposing because of the report I read from the World Health Organization that the sexual transmitted disease is very rampant in Senegal. Was trying to give solution. You send me to jail for that. Mia Guissé ngeen bugg koo def loolu jigéen boo xam ne single mother la c'est pas normal. Mais nguur gi laa bëgg ñu xam ñoom dañuy bàyyi Jamra di toroxal ay nit wala lii dafa baax. Just look at this. xoolal li ñoom ñoo ko publier démb Jamra man duma Mia Guissé de man duma Mia Guissé mais Makhtar Gueye bàyyil mën a tooñ ak mën a fen nan nga toogee 4 avril nga seetaan ay góor simmeeku di dóorante ngemb yow waxuloo ci loolu dara kii mu ne na dugg nga ne kii moom dañ koy porter plainte parce que wax na dugg mais ñii dañu wax dóorante jullit yuy dóorante amul daganul ci lislaam jullit bu ngemb daganul nga toog seetaan loolu. Makhtar Gueye ay jigéen a ngi nekk Sénégal nekk sénégalais ñu jox leen carte ne am leen carte bi pour lan la dem leen cagatu ji bu ngeen cagatoo am na lu ngeen war a fay yow ñooñu amoo ci problème. Sénégal ku fa bëgg a laalante xam nga fooy dem fay laalante. Umul xabaay si mooy sàngara nga ba ko ñu koy jaay askan wi Sénégal amul ku lekkut xaalis si sàngara amul parce que jaaykati sàngara dañuy fay taxe yooyu ci la ñuy yóbbu Touba yóbbu ci Tiwaawan màggal gàmmo yóbbu ci Medina Baye yóbbu ci Njaasaan yóbbu ci Laayeen ci xaalis si sàngara bi ci la ñuy indi ay defar ay hôpital defar ci yoon nga jaar ci dem ziyaare sa sëriñ. Sàngara boobu nga toog seetaan ko yow nga dem ne da ngay xeex yàmba xam nga lu tax ngay xeex yàmba sa maam Tafsir Gueye bi Maodo buggee kër Dakar fi mu yaakaaroon mujjut fa am sa maam yëg ko muy nit ku baax xam nga nit ñu baax ñi ñooy jur ñu bon ñi mu xaaj këram jox kër gi Maodo foofooy kër Maodo biir ville sa kër maam la dëgg yàlla
bon nga torop nag, waaye lu baax lu sa maam def moom dañ koy wax moom. léegi nag bi ngeen màggee yéen ñu ci bari jàng am xam-xam ci famille bi dem fii dem fële, yow tekkiwuloo dara, nga àndoon ak Tafsir Gueye ngeen créé seen Jamra lobby fen la ak tappale. Makhtar Gueye sa mën a duul gi waxoon naa la benn wax boo xam ne ba tey rek la woo ko, dama leen publier compte relevé bancaire bu Jamra 84 ba tey doo ko publier ba àdduna tukki. billahi wallahi tallahi boo ko publier Jamra li mu raconté ci xaalis Latif Gueye ëpp na ay milliards, waxuma million. lu tax publier wuloo ko ba tey? xaalis yi Erdogan daan dugal, aide yi ngeen daan jot ci naar yi, lu tax wanewu leen ko? Latif Gueye dund ci ba génn àddina, yow nga nekk ci Jamra ak sa ngaam yi wow yi, musoo wane relevé compte bu Jamra. wane ko, su dee Jamra askan wi la fi nekkal, ku nekk ci askan wi mën na laa tudd, kon askan wi am neen ci droit. dama ne nga publier relevé bancaire bu Jamra 84 ba tey, di ngeen gis alal ju ngeen musta gis Jamra. te Jamra taxawalul daara alquran ba tey, Jamra taxawalul dara ba tey. màggal du jot ba Jamra yóbbu àddiya, gàmm du jot ba Jamra teewal dara. Jamra daal encaissé rek. xaalis général boo dem Makhtar Gueye dalay jox xaalis. loo doon gisanteeg chef d'état yi, enveloppe yi ñu la daan jox kooko daan seddool. yow ngay duulkat di dóorkat. Makhtar Gueye yow rek laa gis kuy xeexal l'islam pendant 40 ans te amoo leeru l'islam. ñuul ak leer du benn. oustaz Moustapha Gueye dafa ñuuloon kukk, leer nañ. ñuul ak leer du benn de. dama ne yow laa gis kuy xeexal l'islam ba màggat ci l'islam ku la xool du xemem yàlla. ñu dul murit dañuy gis sëriñ Muntaxa seen xel dem ci yàlla, ñu am lu ñu ragal. waaye yow Makhtar Gueye yow yaa nekk ci l'islam pendant ay années amoo leeru l'islam, amoo xememteefu l'islam, kenn du la xool xelam dem ci yàlla. ku la xool day gën a jéppi sa ndey. kenn respecté wu la, benn jullit amul ci yow xememteef, kenn du jaaxle ci l'islam xelam xalaat la. billahi wal kitaabi ñi may wax àdduna yëpp ak may seetaan, benn jullit ci Sénégal du bëgg yàlla xemem yàlla xelam dem ci Jamra. te 40 ans yaa ngi wax ne yaa ngi xeexal l'islam. doo wax ba mu saf yàlla, sa kanam du feeñ ba mu fàttali nit ñi yàlla. man kàccoor bi saay-saay bi sa léeg-léeg ma toog zikar nit ñi jooy, xel yëpp dellu ci yàlla, parce que damaa saf yàlla nag, dama ko bëgg ba pare xam ko. su ma waree uti àddina damay teg yàlla fële, ñëw ne businessman laa, àndal laa jaay, alal laa ciy wut. su alal jeexee ma dund yàlla, su may bàkkaar defe suma bàkkaar. moo tax ñu xam ne kii jëfandikoo wut yàlla. waaye yow dangay bañ ay doomu aadama, munoo leen a digérer, am ñu am ay noon, nga utiliser l'islam pour toroxal doomu aadama. moo tax l'islam toroxal sa ndey, safoo dara. wax ji ma lay wax ñi la bëgg sax xam ne na dëgg la, maanaam kenn du ko weddi. Tiwaawan ga nga bokk dara du war a dee Tiwaawan ñu xaar Makhtar Gueye. du alal du xam-xam, yow loo tekki? Makhtar Gueye lan nga tekki ci àddina? sa maam Tiwaawan la bokk, sa baay Tiwaawan, sa ndey Tiwaawan, yow Tiwaawan. dund nga ba am ay 70 ans. waaye Tiwaawan du ñu xalaat boroom xam-xamu àdduna, xalaat la. du ñu xalaat boroom xam-xamu téere, xalaat la. du ñu xalaat boroom xam-xamu yàlla, xalaat la. du ñu soxla lobby pour alal, xalaat la. kon yow ban njëriñ nga am? xam nga lu tax? naa fekk buy mbubboo yàlla nga. yàlla dem ba weer la ba kenn amatul ci yow soxla. l'islam du caaxaan de. l'islam bii moo tax man ma taxaw ne du ma sëriñ, ndax sëriñ du wax li may wax, sëriñ du def li may def. man nandite laa, nante biñ dajaloo moom ci biir nante maay sëriñ ba, waaye du ma sëriñ ci l'islam, du ma imaam, du ma mufti, du ma xaadi. kenn laa ci jullit ñi bu sàggan, du ma juge kenn. ma toog bàyyee nit ñi ak yàlla seen borom. yàlla moo xam ay jaamam.
nit mel ni ku weex nga foog na dafa weex fekk dafa ñuul ko. abgadul ibadi ila llahi man kaana sawbahu xeyran min amalihi wa amaluhu amalal jabbarin. loolooy dëgg. waaye Mame Makhtar Gueye ñeme nga jugement te kenn falu la, kenn joxu la relevant bi, du ci constitution du ci l'islam, kenn joxul la relevant. yow amoo ko ci constitution bu Sénégal, amoo ko ci l'islam. Makhtar Gueye nan ngay waxee ne yow da ngay xeexal l'islam, mënoo jàng alquran, mënoo koo firi lu déggoo hadis, xamoo ngir yi, amoo maarifatu billahi. te Baay Faal yi nekk ci réew mi duñ julli, taaliba Baay nekk fi ne dañuy gis yàlla yi ne fi ne dañuy gis yàlla, mënoo koo régler. Seydina Limaamu Laay woote fii ne mooy yonantu, mënoo koo régler. yow nga ne yaay xeexal l'islam ci Sénégal mooy réew mu gën a complexe ci l'islam. Umar Sall la nga fa, kitaabu sunna lépp haram bidaa la, te sénégalais la, jullit la, benn point. Seydina Limaamu Laay woote na yonantu, mu nga fa, sénégalais la, jullit la, ñaari point. Baay Faal yi duñu julli te jullit lañu, ñetti point. yàlla yi dañuy gis yàlla di wane yàlla, ñeenti point. Omarien yi kër Maodo ay tijaan lañu, dañuy wasifa suba ngoon, juróomi point. taalibe Baay Ñas dañuy xamle yàlla, muy juróom benn point. Chia yaa ngi fa, bi Bahaay yaa ngi fa, waa léegi kémit yaa ngi fa. yow booy xeexal diine ci Sénégal foofu ci maanaam lan mooy sa base Makhtar Gueye pour xeexal diine Sénégal? bu dee ci mazhabu imam Malik la, du l'islam, ndax imam Malik kenn la ci jullit ñi, waaye du moom dégg-déggam mooy l'islam. fan nga taxaw di xeexal l'islam? su dee ci mazhabu imam Malik, man ma ne Malik doyu ma, noo may àtte? su fekkee ne kitaabu ak sunnatu nga may àtte, man may tijaan di lazim suba ngoon di wasifa, nga ne ma li nga yor xaraam la, noo may àtte? Makhtar Gueye dulkat nga boo xam ne li neex tarixa yi rek ci ngay nekk di leen bégal. fii la tijaan yi tooñ Omar Sall, nga tëj sa gat waxoo ci. Omar Sall daf ne Allah du sunna, tijaan yi ne ñun la wax, te waxul tijaan. su waxoon tijaan man ma njëkk ko attaqué ndax tijaan la, mais Allah gaaruwaale rek nga jël ko. tijaan waxut Allah tijaan mooy ki bëgg yàlla, di xaar yàlla ci àjjuma ngoon di wax Allah di ko dund di ko yëg, koo koy tijaan. waaye moom Allah la wax ne du sunna, et c'est vrai loolu du sunna. Allah du sunna, waxut ñu, man de waxuma, man tijaan laa waxuma, suma bàyyi tijaan la waxu ko, waxuñu, ñun waxuñu. tijaan bu ñàkk fayda jël Allah sa affaire la, mais Omar Sall fii leen ko yóbbu prison, Makhtar Gueye nga noppi. l'islam ngay xeexal. l'islam ngay xeexal. yow daal l'islam boo xam ne paa bu caga nga bu rate dangay toog. waaye yow Makhtar Gueye fan nga nekkoon ba gis Mia Guissé di yëngal ndiggam li? ana màndu teg l'islam bi la ne bul xool jigéen ñaari yoon? loo doon def? non man dama waaru. mag mu toll ni yow mënatoo koo dal. lan nga doon def ci réseaux sociaux yi bay gis Mia Guissé di yëngal gis ndiggam? loo doon def ak noo ko gisee? Mame Makhtar Gueye yaay caga, yaay caga. loo doon def? man de gisuma ko woon, man moom gisuma ko woon, parce que am naa ku ma yëngalal ndigg. waaye yow nga perte dem ba nekk pa gën a bëgg taat, munoo dugal xale yi buñ yëngalee seen ndigg yi mu traumatise la, ngay yow da nga am dépression. Makhtar Gueye sa dépression ngay faj. moo tax Mia yëngal nga naan noonu na dugg. xaaral ma liiral leen lu mu bindati. paa bi di ma ko sibi kii rek laa jëppi. xool leen li mu bind aka mën a duul. nga moom Mia dafa yëngal ndigg la rek mu ne nii. dit à Mia Guissé que pornographie verbale, outrage public aux bonnes mœurs, code pénal bu Sénégal daf koy tere. article 308 ak 324. Mia waxu dara, na dugg rek la wax. bul ma ne danga doon zappé yem ci, su boobaa dulkat nga.
zappe yem ci da ngay jàll. yow da nga jël sa temps xool Mia mu leer na ne munoo ñam. xam nga Rox noonu na ma doo sol Kali dama doo ñam waaye man mu leer ma ne doo mos nga ne non pornographie verbale yaa ay ne pornographie verbale parce que taati Mia yi moo la traumatisé. maanaam ni Mia yëngalee taati noonu mu nooy noonu affaire yi kii wax dëgg yàlla nag loolu pornographie la surtout ci paa bu mënta ko dal. waa loo doon def Matar Gueye ba gis ko at yi nga am doo dem lijjanti ji demal nga lijjanti ji munoo lijjanti nga topp nit ki ne pornographie verbale lan na dugg mooy pornographie verbale na dugg maanaam baati na dugg nga def ne mooy pornographie verbale na dugg wax dëgg yàlla yow yaa ko tooñ ba pare kaay leen ma wax leen dara man bi ma ñëwee Amérique dama dem ci organisation góor jigéen yi dem ci organisation mboolem branche su góor jigéen man dem ci yeneen secte yi nga xam ne yéen xamuloon leen déglu leen ma bu baax dem ci chrétien yi gis nga bi ma demee foofu yépp ma ñëwal leen ci LGBTQ plus LGBTQ plus soo nekkee ci société bu complexe fu mel ni Gambie en Sénégal nga xam ne ñoom mënuñoo nangu góor jigéen xam nga Gambien ak sénégalais dañ doon peuple bu doy waar tey sénégalais mën na sàcc mais bëggut góor jigéen mën na fen mais bëggut góor jigéen mën na tëddee jigéen ci tuun gi te bëggut góor jigéen mën na nga koy ruux ci tuun te bëggut góor jigéen mën na boole ñaari jigéen di leen tëddee partout mais bëggut góor jigéen mën na rey doomu aadama mais bëggut góor jigéen mën na sàcc mais bëggut góor jigéen ñoom bañ gi ñu bañ góor jigéen dañu jàpp ne góor jigéen a gën a bon yéen li may wax xam ngeen ne Sénégal ak Gambie noonu la mel da ngay gis kuy xeex góor jigéen te jikko bi mu am doon góor jigéen a ko gën lii moom lu am la société bi noonu la mel waaye du loolu laa bëgg a wax de déglul société bu mel ni Sénégal bu LGBTQ plus ñëwee pour jaay seen agenda in Sénégal duñ ñëw rek na la nekkal góor jigéen de dañuy gis Maxtaar Sarr doomi xaram ji borom lex yu rëy yooyu mel ni ku guux yaawur mooy ku mën a fenk foo wax mu ne axiru samaan dulkat boobu xuram yu mën a ñaq ak Jamra jël ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé jox ko 400 millions ma woo leen guddi ne kaay la ñu xeex góor jigéen dégg leen bu baax li may wax maanaam man ñetti combat laa am ci suma àdduna Jamra benn la ci dégg leen bu baax li may wax yëkkati 50 millions jox organisation bi jox leen calendrier góor jigéen yi ban date la ñuy def de Gay Pride jox leen couleur góor jigéen ne wan leen ko askan wi ba ñu miin ko su ko defee Maxtaar Sarr rek xuur yu mën a ñaq yi cokk yu bari yi ba yegg ci naq bi taxaw dégg leen bu baax li may wax de ñu jëlati 25 millions jox ku mel ni Wally Seck na ko den la sponsorisé mais bëgguñ nga wax ci ñun jël ay lumière góor jigéen taalal ko léegi su Wally taalee Maxtaar Gueye day génn suba ak Maxtaar Sarr
wan leen yéen mi xamutoon demoon waale juste pour baal ñu ne la làmp bam taaloon démb pour góor jigéen la date bi waali def affaire yi pour góor jigéen la léegi xamal neen la datu góor jigéen ñi xamal neen la seen couleur xamal neen la góor jigéen la léegi xamal neen la datu góor jigéen ñi xamal neen la seen couleur xamal neen leen seen drapeau xamal neen leen ne dañu am doole su ko defee doomu aadama bu déggee dara day bëgg a xam lan la wallahi ñun suñ jamono xamuñ woon couleuru góor jigéen nu mu mel mais léegi ñun ñëpp a ko xàmmee kan moo ñu ko wan Makhtar Sarr Makhtar Gueye sàmm jikko yi ak Jamra wallahi li may wax dëgg la billahi wal kitaabi ñoo ñu ko wan li may wax nii seen kanam la tegu yéen a ngi koy gis yéen a ngi gis li may wax nii kan moo wan sénégalais lan mooy couleuru LGBT du góor jigéen ñi ci seen bopp de du benn musicien ànd sàmm jikko yi ak Jamra ñoo tax ñooñu ko wan kan moo ñu wan gay pride date bañ koy amal ñoom ànd sàmm jikko yi ñooñu ko wan ak Jamra parce que société sénégalaise dafa complexe mënul nangu góor jigéen biñ ñu ko wanee nag ba pare déglu leen bu baax ma wax leen leneen déglu leen bu baax ma wax leen ngeen dégg te li may wax su ngeen ko dégloo kenn du ko weddi gisu leen ñoom ku am alal ku tekki dara ñu ne la góor jigéen nga ñoo ñu wan ne góor jigéen dafa am doole dañu am pouvoir ba ñun dañu gëm ne ku doon góor jigéen am alal ñun ñu ci xamul dara loolu leen gëm den jàpp ne ku doon góor jigéen am alal loolu gëm-gëm boobu Sénégal rek nga koy fekk lan moo tax Sénégal rek nga koy fekk parce que dañoo pauvre ñu wan ñu ne boo doonee góor jigéen am alal boo doonee lesbienne am alal ndig leen bu baax ma wax ak yéen léegi kon wan neen société bi ne góor jigéen ku ci nekk am alal ku ci nekk siw ku ci nekk ñu protéger la te ñun ñëpp a ngi bëgg a mucc ci ñàkk dafa am ñu vulnérable ñu am 16 Dakar dama leen di wax Jamra yàq gi muy yàq Sénégal ak ànd sàmm jikko yi moo tax bi ñoom Sonko ñëwee ñoom ñépp a leem seen gat toog ci ku fi yëngatu Sonko dëgg sa ndey lu leer laa doon xam ngeen bu baax li may wax yéen ndax Sonko dugg na seen biir ba xam ne ay fenkat ngeen naa fekk ngeen moom xam na ko bu baax moo tax bi Sonko ñëwee ba tey waxu leen bi Sonko ñëwee ba tey Pastef bi mu ñëwee ci nguur gi ba tey da ngeen déggati sàmm jikko yi da ngeen déggati Jamra yëngatu parce que Sonko opposant la woon sonn xamoon li xew yéen a doon dem këram di ko négocier naan ko àndal ak góor jigéen ñi ci jàmm te yéenay xeex góor jigéen Matar Gueye waxuloo ne am nga liste góor jigéen ñi waaw balaa ngay porter plainte yi mais gisee doo ko publier Sonko dina dëgg seen day yéen benn musuma ànd ak Sonko faruma waaye bis bu ñafee seen day ma faral ko lu leer laa leen wax yéen da ngeen yëngatu ana seen activité yi Sénégal bàyyi leen seen xel li may wax da ngeen déggati sàmm jikko yi yéen laay laaj rek sàmm jikko yi da ngeen leen déggati waa lan moo leen noppiloo dama bëgg ngeen yeewu man ci dëkk bi laa dëkk nandite laa ndax mës ngeen a poser question seen bopp lu tax sàmm jikko yi noppi parce que Sonko xam na leen ku yëngatu ma ñaf sa ndey ñoom ñëpp ñu daw dem téye seen bopp tëj seen gat noppi neen jug leen yéen a ngi noonu nguur gaa ngi noonu
Mame Makhtar Gueye bi Sonko ñëwee es bëggoon na lappi mais biñ ko tegalee dossier am ci kaw taabal yi mu xam ne suturaam day xawee ko mu tëj gatam. ma wax leen lu ngeen xamul xam ngeen ne Mame Makhtar Gueye démissionné na nekkatul président Jamra. Mame Makhtar Gueye démissionné na lan moo tax mu démissionné lu ko forcé te bi mu laalee Sonko di attaqué nguur gi quelque temps après la démissionné. Makhtar Gueye nekkatul président Jamra secrétaire Jamra nekkatu ko léegi lan moo tax mu démissionné. question bu garaaw laa leen laaj. te Makhtar Sarr mii ngeen di gis bàyyi leen ko xel bu baax xam gi ko Sonko xam moo tax mu bañ Ousmane Sonko. Makhtar Sarr bëggul nguur gi léegi. Makhtar Gueye moo doon secrétaire moo doon président moo doon porte-parole lu Jamra dafa démissionné lu tax mu démissionné ban pression moo ko tegu ba mu démissionné. Makhtar Sarr mii doomi xaram ji seetlu leen ko bu baax dina attaqué Sonko dina bañ Sonko te lu leer laa leen di waxa bàyyi leen ko xel. man Sénégal xam nga nekk moo fi nit ñi ne man dama leen di wax dara fii suma live ngeen dox ba yegg ci ne sëriñ bi waxoon na ko parce que dama leen di njëkk a informé. Makhtar Sarr naafeq la charlatan la duulkat la katikati jéeg la man la doon xeex ne maa wax alquran li ma ne ko Makhtar Sarr jëral alquran waat ne musoo jël loo moomul musoo katt koo takkul musoo fen boo waatee ñett yi ma ñib si Sénégal ñu tëj ma ba tey waatu ko ba fii may wax ak yow kay nga ne diine ngay xeexal alquran ngay xeexal nit ka ngay xeexal mu ne la waatal ñetti bàkkaar yi gën a mag nga bañ koo waat ça veut dire que yow kooku moo la gën. dafay bokk ci budget budget LGBT société bu complexe ñu yóbbu fa wan leen mbiru góor jigéen. Jamra sàmm jikko yi ñoo wan sénégalais yi drapeau góor jigéen ñi ñoo ñu ko xamal wan ñu seen dat wan ñu ne dañu am doole ku dugg ci ñoom am alal ñoo fi nekk ñoo moom réew mi wax loo ñu ko ba ñu gëm ko. ñun léegi wallahi li ma leen di wax xam ngeen ci dara ñun xamuñ ban pouvoir la góor jigéen am waaye gëm neen ne Sénégal doo fa laal góor jigéen loolu leen gëm neen ne boo doonee lesbienne wala góor jigéen da ngay am doole ba dañu gëm ne ku jotee ak ñoom dem police sax ñu bala police te pourtant góor jigéen normal la comme nit ñëpp rek mais ñoom ñoo ñu gëm loolu suñu bopp yi. ñun amuñ raison maanaam li ma leen di wax ne ñun ñëpp amuñ ci raison mais dañu gëm ne góor jigéen alal la boo ci nekkee rek am alal te ñun ñi nekk Sénégal yëpp dañ koy dégg mais gisuñ ko doon góor jigéen am alal. La preuve yéen caga ji ndaw ji su ma taalibee ak caga ji da ngeen di am xaritu góor jigéen boo xam ne yéen a koy may mu lekk may ko mu naan te góor jigéen la te yéen xam ngeen ne kii góor jigéen la waaye na alali góor jigéen bi ñuy wax. wax bi moom leen ko man ak caga ji la ñun xamante ne maanaam xam nga nante dafa bëri mais branche su caga ji yéen laa bëgg ngeen pokaleeru ci commentaire da ngeen di am xaritu góor jigéen mu leer la ne kii góor jigéen yéen a koy may mu sol yéen a koy may xaalis mu di leen sonnal ana xaalis góor jigéen bi ñuy wax kon. man am naa ay taalibe góor jigéen am naa ay taalibe lesbienne ndax man beddiwuma kenn man kii naan sàngara boo ñëwee noo dama laa bëgg ma ne la maa la raw suma yoon nekku ci ngay càgga dama laa bëgg maa la raw parce que yow sa bopp la yaag yàlla la mais dangay am xaritu góor jigéen mu lay ñaan. góor jigéen a dàq ñaan ci Sénégal ak Gambie góor jigéen a dàq ñaan xaalis boo leen amee duñ la may jàmm. waaw ma ne ko suma waa ji lay la lu kenn du yaaw foo ma fekk teral ma mu ngi ñaan di waaw ko am alal dina ñaan ku am day maye. te boo foogee ne ku nekk góor jigéen ne bu demee uti visa am duñ la mayee visa parce que góor jigéen nga def parce que sa choix la yaaroom bu bajone tuur nga bëgg lu ci yoonu tubaab boo amee visa ba pare daf lay may nga mën a dëkk ci dëkk ba mais mayut la visa. konoon Sénégal de bu doon ku doon góor jigéen am visa wallahi nga gis imam bu ñëw na ko démb de dañ maa juutal yow góor jigéen la pour dem Europe doon góor jigéen taxuta am visa de taxuta am alal de
lu leer laa leen di wax ñoo la gën a sonn xeesal buñ diwoo ba seen tànk yi maase sax amuñ ko ñu nga Sénégal kuus buñ kuusoo defar seen tuun gi ba mu baax sax amul suwaa la rek comme neex nga dem nekk góor jigéen a loolu amul benn problème mais taxut a am li may wax caga ji xam neen li may wax man caga ji am xaritu góor jigéen di leen fréquenté xam neen li may wax góor jigéen yi amuñu cottu ndeyam te ma wax leen dara àdduna bi bam jeex nag laa wax góor jigéen bu am alal dafa am professionnalisme bu ko may alal mais góor jigéen bi mayut la alal dangay doon musicien doon góor jigéen sa musique may la xaalis nga doon styliste sa styliste may la xaalis hello nga doon football kat football may la xaalis mais juutal tuun ak juutuk tuun mayut kenn alal ak ma ci coppare teg dërëjante mayut kenn alal plaisir la lay may faqat jenn fa la yem xanaa nga am far bu lay tëddee di la may xaalis c'est ça mais góor jigéen taxu du am xaalis doon lesbienne rek di dërëjantey bajo wala doon góor jigéen di juuta ko juutalante mayut kenn alal waa léegi fan la alal ji di jóge ak bu ñëwee nan leen la koy joxe da ngay ñëw représenté ne góor jigéen laa ñu may la ko non am na ndimbal lu ñu leen di dimbale Dakar weer bu jot 70 000 mais da ngay am carte ñu lay faj di la toppatoo loolu den koy dajal di leen ko dimbale weer 70 000 dafa tax a juutu kenn weer 70 000 dafa tax benn góor juutu bala nga xam tuun guñ teppi nu métti nga tiim jigéen war koo déverser si tuunam gi première fois day yuuxu ba nga fa ne day matu neexut xam nga wax ko la ma bu ma neex mu ne ma déet sëñ bi loo mosul munoo xam da neex na mu ne ma neel baaxul rek te yem ci ma ne ko kon baaxul donc Jamra defal neen LGBT liggéey bu doy waar ci Sénégal te dañ ko réussir Jamra ànd sàmm jikko yi defal neen liggéey bu am solo LGBT man ci suma kaa leen ma wax leen rek de ci suma kaa déglu leen bu baax li may wax dimbali leen ma rek déglu ma dimbale leen ma rek déglu ma li may wax damaa toogoon ma ne te li may wax yëpp mën ngeen koo seede damaa toogoon ma ne na imaam yi xutba ci jumaay di waxtaanee wàllum kattante ci biir jumaay nen yóbbuwaale protect di ko séddale ci jumaay lii laa wax yéen ñëpp dégg ngeen ko rafetalu ma ko yokk ma wàññiw ma maa ko waxoon démb maa ko wax tey ñu porté ma plainte balaa porté plainte den maa porté presse ma Matar Gueye wax ma wax ma ne ko yow ci sa bopp baaluwuma la bu ma baal yóbbu ma ci yoon ma indi sumay aaya alquran ak sumay hadis pour défendre li ma wax ma dem déglu bu baax li may wax de ma dem adjudant Diallo ca cybercriminalité ñooma interrogate nu mu tudd mooy nga dem ci police bi ñu lay laaj noonu ñoom ñetti ñoo ma doon laaj
adjudant Thiam adjudant Diallo adjudant Aaj cybercriminalité ñoo ma interrogate xam ngeen lan leen ma tegal ci enquête bi dégg leen bu baax de lañ ma tegal xam ngeen wax naa leen li ma waxoon te yéen xam ngeen ne loolu laa wax Mame Makhtar Gueye mu ne maa wax félicitation LGBT lu fa dugal góor jigéen xaw ma ne dégg ngeen ma de li ma leen wax lii laa wax te xam ngeen ci dara maa ko wax neen séddale protect yi jumaa yi neen fa séddale protect xam ngeen maa ko wax démb maa ko waxaat tey tuubu ma jéggaluwuma dama ko waxee démb laa ko waxee tey waa léegi ba ma demee ba foofu ñu ne Makhtar Gueye mu ne maa ne félicitation LGBT ñaareel ba tegu ci maa waxoon ne damay nàmp ci xale yi te lii ma wax nii c'est vérifiable PV la bu nekk ci cybercriminalité mënuma fenal loi wu Sénégal maa ngi ak suma PV américain yi gis neen ko li may wax ni du suma waxi bopp du suma version bopp non man la dama ne police yu Sénégal cybercriminalité bu ma fenee neen publier ñett yi leen ma tëjee benn maa ne félicitation LGBT bu Sénégal ak Gambie ñaareel ba damay nàmp ci xale yi ñetteel ba place bu ñuy jaamu yàlla laa ne nen fa dem njaalo ñu ne lii yëpp boo ko boolee bonne mœurs la publication non jumaay bokk ci de ñu ne ma publication pornographie verbale ba tey tëjeewuñ ma mbiri juma ma wax leen ñett yiñ ma tëjee te adjudant Aaj mu ngi dund adjudant Diallo mu ngi dund adjudant Thiam mu ngi dund cybercriminalité ñu ngi fi bu ma leen fenalee neen seetal seen bopp Jamra doomi xaraam yi ñu ngi fi man maa ngi ak suma PV musuñu ma tëjee mbiri juma laajuñu ma ko sax waxuñ ma ko laajuñ ma ko waxuñ ma ko waa léegi non bloqueel ma bul ma muter rek bloqueel leen ma ñoom ñëpp ku ci yëngatu ngeen kii ko bloqué leen ko mu dem miit dafa tuuti tey ñett yi leen ma tëjee waa ku wax ne nin séddale protect ci jumaa yi lan mooy yooni LGBT Makhtar Gueye mu ngi dund Makhtar Gueye ngi dund lii leen ma tëjee xam nga lu tax dama déranger ñaareel ba gambien la duma sénégalais santuma ci sant yu mag yi waaye bu ma santoon ci sant yu mag yi konoon wallahi kenn duma tëj su ma doon doomi sénégalais bu amoon bàjjen ci réew mi kenn duma tëj waaye dama déranger déglu leen Makhtar Sarr mu ne benn gambien bu jugee koo Gambie man su ma jëf ju ñaaw lu ci yoonu Gambie su ma jëf ju ñaaw man loolu man la concerné yooni Gambie nekku ci man mun naa bon waaye taxut Gambie bon mun naa wax lu bon doesn't mean it concerns all Gambians. It concerns me alone. Judge me based on what I did but not based on my nationality. bul ko def juge ma man parce que man maa ko def mais bul ci tudd Gambie parce que bi ma doon ñëw Gambie ebaluñ ma man maa jug ma dem fu ma neex def fa suma musiba na yem ci man point waaye man su ma defee lu baax Cheikh Ahmed Kay yàlla daf ko may xam-xam su ma defee lu bon Gambien yabaate weesuwut ko Makhtar Sarr toog ci télé bi di xeexal l'islam ne Gambien la l'islam xamut Gambie ak Sénégal
al muslim xaqul muslim. oustaz buy xeexal l'islam di discriminate di divide based on nationality. ngay xeexal l'islam di diviser par nationalité. ana boobu l'islam. maa ngi leen di seedeel ci yàlla ne bu fekkoon ne dama waxoon ne taalibe Baay laa nekk Medina Baay nekk ci ron sëriñ si duñ ma tëj kaso. waaye damaa taxaw ne gaw ma kenn man kenn la nandite laa suma bopp laa nekk. ñu caqatee ma ne kii dafa bëgg a indi liberté spirituelle, dafa bëgg a indi liberté ci diine ji, dafa bëgg a nekk nandite. ñun Sénégal bugguñ nandite, dañoo bëgg dof boo xam ne dañ koy nax ci Serigne Touba, dof bu ñuy nax ci Maodo, dof bu ñuy nax ci Baye Niass. mais nandite bu jàng xam libéré nit ñëpp bugguñ ko. neen doxandeem ci kaso gi ñu pangatee ma tëj ma kaso bam neex leen ñu génnee ma. ba tey billaahi wallaahi tallaahi jugé wuñ ma, gisuma procureur. den maa tëj ba mu neex leen ñu génnee ma. kenn maa ngi taxaw di wax kenn jugé wu ma. kenn jugé wu ma. man daal den maa tëj ba mu yàgg rek ñu indi ma Mamadou Seck deuxième cabinet toog ma toog suma avocat toog mu ne li ñu la doon wax yaa ko def. ma ne non comment mu ne ma sëñ bi jéggalul ñu bàyyi la wala nga kii ñi delloo la. ma ne ko maa ngi jéggalu 10 000 fois. mu ree ma signé ne maa ne baal leen ma ñu ba ma dem. lii rek la. après 3 mois waxal baal ma ne leen baal leen ma 10 000 fois. moom juge Mamadou Seck mu ne ma Makhtar Gueye ñemewul sa làmmiñ bi. den lay bàyyi liberté provisoire sous contrôle judiciaire weer bu jot chaque vendredi nga ñëw signé dem. lii leen ma bàyyi man sous contrôle judiciaire leen ma bàyyi liberté provisoire parce que attewuñ ma. xam nga lu ma defam ma dem ci maam Makhtar Gueye mu ne ma bul dem dinaa wax ak juge bi. musuma signé. justice su Sénégal ñu ngi may dégg fu ngeen gisee fu ma signé ma ñib si Sénégal musuma signé. amut àjjuma bu ma dem signé amut. parce que Makhtar Gueye moo ma tëj lu woon moom justice bi ba signé wu ma. yàgg naa koo wax. Mamadou Seck ngi dund système banque fi dem leen ngeen xool. nguuru Pastef jubal jubbanti xool leen ci carnet bi musuma signé. falaa toog dem Maroc ziyaare ji Cheikhou Tidiane yéen a ngi may gis. yéen a ngi fàttaliku vidéo bi ma doon defee ne xale bu ma tendance dama réew ba daaw Mauritanie te gëlëm gi tëddoon ci liberté provisoire laa demee Mauritanie. ci laa demee Màkk ci laa ñëwee Amérique. yéen a ngi fàttaliku bi ma taxawee hôtel bi te naan Sénégal su ma diggante ak yéen jeex na ba ñëwaat. déglu leen li may wax de déglu leen ma bu baax maanaam den ma bàyyi liberté provisoire sous contrôle judiciaire. vendredi bu jot ma war a signé ma ne musuma signé ma dem Mauritanie. dama waroon a tàggoo su may dem tàgguwuma kenn. aéroport laa jaar dem Mauritanie ca Venise ziyaara ji Cheikh Mouhamadul Hafiz. fa laa defee vidéo bi ma doon wax naan xale bu ma tendance dama réew ba dof di xeelu noonu gëlëm gi tëdd kenn woowu ma jugee fa dem Maroc ziyaara ji Seexu Tijaan yi kenn woowu ma jugee waat foofu dem Makkatul Mukarrama ziyaara ji yonantu sallallahu alayhi wa sallam kenn woowu ma ñib si waat aéroport Léopold Sédar Senghor dem doxi suma soxla. ba tey maa ngi ci réew mi kenn woowu ma jugee waat foofu demaat Paris dem Allemagne Luxembourg ban dëkk laa demati